xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD njiitalu taskati xibaar yi ci réew mi di Sénégal taxaw nañ temm dogu ngir daal di jàmmarloog kii di Alioune Sall mi nga xam ne moom mooy ministre de la communication de la télécommunication ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu jëlee ndogal ne day tere yenn média yu nekk ci réewu Sénégal ngir ñuy continuer di émettre seen signal si li ni mel patron de presse yi maanaam njiitalu taskati xibaar yi daal di nañuy wone plan bi nga xam ne moom lañ nas ngir daal di jàmmarloog kookee di Alioune Sall ñoom ne dinañ daal di jëlal avocat kullu média bu nekk ci réewu Sénégal te ministre bii di Alioune Sall daal di tere nga daal di émettre sa signal ci réew mii di Sénégal ndax ñoom ne Alioune Sall amul prérogative daal di wax télé bi wala télé bee moom moo war a émettre waaw wala déet signalam ci réew mii di Sénégal ndax ne CNRA moom mooy kuréel bi nga xam ne moom lañ daal di dénk lu ni mel te moom rek moom moo ko mën a amal ci réew mii di Sénégal waaye tamit ñoom ne ci le 1er mai bi ñu jëm di bés bi nga xam ne moom lañ jagleel kullu liggéeykat ci àdduna bi namm nañ cee amal akub ngandam manifestation te fuñ koy amalee du fenn fudut ministère de la communication ci réew mii di Sénégal ne dinañ dem ba ci buntu ministère kookee di Alioune Sall daal di koy xamal que ne ndogal loolee mu daal di jël taskatu xibaar yu nekk ci réewu Sénégal ànduñ ci tey waaye tamit ànduñ ci suba te dinañ jàmmaarloog moom ci nii wala ñu daal di jàmmaarloog moom ci nee kàddu yi ni mel la njiitalu taskati xibaar yi daal di yëkkati daal di artu kookee di Alioune Sall di ministre de la communication de la télécommunication et des numériques ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.